Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey vidéo bi nag day ñëw si vidéo bu am important voilà léegi nag ñu wax leen bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si benn vidéo bu am important voilà boo xam ne nag ña ngi defaat alerte dégg naa wàll képp koo xam ne sa Facebook maam ña nga envoyé alerte vers WhatsApp sa WhatsApp voilà demal nga def xool vérification xool lan moo ko waral parce que am na nun koy tëjee définitivement yow sa compte Facebook yow dootoo ko mën a jotee voilà bii nag voilà maam kon dañuy wax nag tey si vidéo dañ leen wax nag kay bu fekkee ne yow sa Facebook dañ ko ça veut dire que dañ ko suspendre bokkut ak bani bu ñu ko defee mooy yow mënatoo koo jot dañ koy bani définitivement mais suspendre bu ñu ko defee rek mooy ça veut dire que dafa am maanaam benn quelques problèmes yoo xam ne dafa am sa Facebook léegi nag ñu suspendre ko léegi nag boo defee demande appel bi léegi ñoom dinañ xool lan moo waral ñu tëj sa Facebook léegi nag voilà léegi nag bu fekkee da nga gis sa compte Facebook ñu def ko nga dugg sa Facebook dafa la nous avons suspendu votre compte Facebook voilà mais nag da lay wax ne si 160 jours yi maam yi des sa kanam bu fekkee ne yow dafa ko faire li nga xam faire appel bi sa compte dañ koy tëj définitivement léegi nag may na la lu toll ak 176 jours nga def faire appel voilà léegi nag bu fekkee ne da nga gis sa compte Facebook mu def nii léegi da nga ñëw nga bëgg a def faire appel bi da ngay cliquer faire appel voilà léegi boo cliquer faire appel nga xaar sa compte Facebook daal di jóg léegi bu tëjee ko fii la leen de léegi da lay indil numéro bi nga xam ne da lay laaj numéro bi nga xam ne moom nga tëjee sa compte Facebook léegi ñu def suñu numéro léegi ñu dugal suñu numéro voilà une fois boo dugalee si numéro voilà léegi nga def envoyé léegi da lay envoyé benn message si sa boo dugalee sa numéro bi voilà léegi da lay envoyé benn code léegi boo cliquer obtenir un autre code léegi da ngay cliquer fi mu defal envoyé par texte léegi dina envoyé code par SMS léegi envoyé nañu code bi ñu dugal suñu code voilà 80 33 83 léegi ñu cliquer confirmer une fois bu ñu bësee confirmer rek voilà léegi mu ne la enregistrer une vidéo de vous-même pour nous assurer que vous êtes une vraie personne nous devons vous demander d'enregistrer une selfie vidéo nous vous demanderons de bouger la tête de temps de l'enregistrement pour nous aider à capturer votre visage sous différents angles voilà léegi nan nga def mooy da ngay def benn vidéo selfie ngay def voilà léegi ñu def benn vidéo selfie voilà léegi xaaral ñu traduire en wolof avant que ñu def vidéo selfie bi léegi ñu def retour ñu def traduire voilà léegi dana fii nii li mu la wax mooy léegi boo duggee fii voilà léegi dana la nga def benn vidéo boo xam ne vidéo bu gàtt lay doon léegi nag da ngay bouger sa bopp bi pour mu xam ne yow pour ñu xam ne kat Facebook bi ngay demandé appel bi yow yaa ko moom voilà léegi nan ngay def mooy da ngay def benn vidéo selfie bu gàtt lu toll 2 minutes wala 1 minute rek voilà pour Facebook xam ne yow kat Facebook bi yow yaa ko moom léegi da ngay def enregistrer une vidéo voilà nga bës voilà prendre un selfie voilà léegi nga bës autoriser voilà ñu autorisé voilà léegi dugal nañ suñu selfie ba pare léegi def nañ vidéo bi ñu laaj ba pare léegi dañuy bës envoyé voilà léegi mu ne la voilà léegi ña ngi envoyé opération bi léegi ñu cliquer ñëw bés fi ñu defal terminé voilà mu ne la avant que ñuy bi terminé nee na la maam délai bi dina 48 heures la am pour ñu examiner ko xool ba am Facebook yow yaa ko wala moomu ko bu fekkee ne yow yaa ko moom automatiquement suspendre ko dañ koy dindi voilà léegi ñu bës terminé léegi une fois boo bësee terminé léegi fii da lay demande nga dugal sa adresse email voilà léegi ñu dugal suñu adresse email pour ñu mën la envoyer information foofu voilà léegi ñu dugal suñu adresse email voilà léegi ñu bës envoyer connexion voilà léegi dañuy envoyé benn code si adresse email léegi ñu dem xool suñu email voilà léegi ñu tijji email bi une fois ñu tijji email bi tijjee ko léegi ñu patienté mu envoyé ñu code bi voilà léegi bu ñu tijjee email bi léegi dañu gis ne Facebook envoyé na code bi léegi voilà léegi ñu xool code bi léegi code moom nekk moom lañ dem dugal ko 56 13 55 56 13 55 léegi ñu bës suivant léegi bu ñu bësee suivant léegi ñu bës voilà léegi ñu mën na ñu jël benn photo
de pièce sa photo pièce d'identité léegi nga dugal sa photo pièce d'identité voilà carte d'identité nationale fii daal laaj permis nga passeport wala permis wala carte d'identité léegi ñun carte d'identité la ñuy choix léegi ñu ba suivant mu ne la démarrer léegi nga photo sa carte d'identité bi voilà léegi ñu ne photo suñu carte. léegi une fois boo bësee boo remplir sa carte d'identité ba pare léegi option passe bi la léegi nag fii nii nee na la bu fekkee ne fii daa am ay questions yu mu lay posé mu ne la bu fekkee ne sa Facebook respecté na consignes yi nga xam ne moom la Facebook soxla si Facebook ak wala bu fekkee sa Facebook amul benn règlement droit d'auteur léegi yow sa Facebook maanaam si 48 heures sa Facebook da nga ko mën a jotal mais bu fekkee ne sa Facebook dañoo xool respecté wu règlement communautaire bi conseil communautaire maanaam respecté wu si dara maanaam sa Facebook doo si mën a gaaw a jotaat da ngay continuer di def demande ba ko ñu koy dindi voilà léegi nag dans 48 heures voilà léegi après da nga gis sa compte bu fekkee ne yëpp normal la da nga gis sa compte bi dina ñëwaat comme avant voilà sama gars yi léegi noonu rek ngay defee faire appel si Facebook ñu lay jox di day si benn vidéo ak si benn astuce ak Live Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.